assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ginaaw bal len nuyo siar len di am bekti ci and bi ngeen andak seed school al azhar di ñew ak yeen ci nafile bis bi di fukki fan ak juum ben ci wëru koor serigne sohibou mbake waxna kep ku ci julli ñaar raka bu ci nek nga tare ci fatiha ben yoon isa sulsilati fukki yoon des nako bindal tiyabu ju bari des nako djegal bakaram yep bu nekké ci njaqare yit yalla dana wuñu njaqare ya ta dana ko djegal ay bakaram ta dana ko wattu ci balay aduna ak alakhirah ta dana ko mussal ci ak ñak ta dana wacce ci mom yermane ta buy tabbi aljina ñu gën ci xéet wa lañ kay bolé ñu faté leen nafili gi ñaari rak'a la rak'a bu ci nek nga tari fatiha ben yoon isa sulsilati fukki yoon wa assalamu alaykum wa rahmatullah.